la tombé ba bëgg ma yóbbu restaurant ba sa anniversaire daaw la woon. waaw Belu Gaawa. waaw nga yóbbu ma restaurant ñu lekk ma ne ko 300 mu may yuux ci restaurant ba waaw ba na Ouzin Keita di ma wax. nee na boo xamoon ne nii lay chéré nga jox ma xaalis bi war nga ma. waaw Ouzin nan la yóbboo ba restaurant ngay xuloo. non aw ba de bak si ma daga gën naat. sama waa ji ba kii ba tey live ne live fi jóg. keroog ba ngay defar sama bopp bi ci Awa Ndaw. moo ma defaral seet bi yaa ngi koy woo ndeysaan yow yàlla dalaa boole ak ay nit yu baax yu la bëgg. waaw ndeysaan Awa Ndaw ku baax dëgg la Awa Ndaw dafa baax Awa Ndaw dafa baax dafa gën. Awa Ndaw dafa baax ratifa lu mu defal pëtëg baax lu mu defal pëtëg baax Awa Ndaw ba muy defal bopp benn xaar defal bopp. non. ah pëtëg moom moo ko moom pëtëg moom Awa Ndaw moo ko moom macha allah. non. rafet na trop. trop sax. ah peut-être rafet na trop de état. yow am nga Ouzin yow lii mooy wane ne yow Sénégal dañ laa bëgg da nga am bay rek. dëgg la dëgg neexul sànq live bi ay 300 la yemoon amul woon kenn nga ñëw di opéra rek ñoo ngi ci 700. ma doole xale tapate live ngeen may ko ay koodo yéen sax ngeen may ma gaynde tapate leen live bi na yéeg tapate leen live xam laa def. bàkki allah sama wiif baa fay soo ko jox ma xam fa laa taxaw nii sama printer laa taxaw ci wiif koñ bi ci wiif koñ bi laa taxaw sama printer laa taxaw ci wiif koñ bi dégg nga. léegi dëkk bi métti na à ce point. waaw Awa Baldé métti Sénégal gi Awa Baldé yëga loolu. ok. bàkki allah ji fal mbàkk dëkk bi kenn lekk kenn naan ay waay Sénégal lii la Awa Baldé fu ni jëm. nee na wii fi koñ bi la dem ndeysaan xam nga ne lii bëgg weesu ko yaa ma bëgg nag sama waa ji ndeysaan. sama nit nga kenn yow da ngaa di sama waa ji. nee naa la kay ñi nekk ci live mën nañ koo confirmer live bi ay 200 300 personnes la amoon ndax amul woon dara lu intéressant nga ñëw rek di ko exploser ñu ngi ci 800. léegi xale yaa ngi may ay code xale tapataan live ngeen partagé xale partagé leen sama waa ji la grande dame la femme digne la femme personnalité la femme sympa hypocrite la femme digne la femme ben noire la femme télébelle la femme de macha tout habillé de noonu la. maintenant tu parles français c'est très bien mon très cher. waaw très bien la femme de habillé la femme de j'aime pas hypocrite la femme de sincère. xam nga yow j'aime pas hypocrite de yow doo tirise. nag dëgg neexul nag yaa bëri bayre nag jëlal live ba mu ngi ci 900 personnes. ah non vraiment xale tapate live bi jóg. ah non nangul naa la tapate xale tapate ma gën a oppe Awa Baldé xale bu muy live faal Awa Baldé nga live dëkk bi yëngu. xam nga live neex ma Awa Baldé yow sa live da ngay def thème xam nga ñu bëri live ay dagg saaga sa live da ngay def thème xam nga live dëgg-dëgg thème la pour ku nekk di ko jëriñ doo gis Awa Baldé live thème yenn saa yi nga def métti xool am ñoo xam nga tey Sénégal ñu bëri Awa Baldé ba xam nga Awa Baldé Sénégal ñu bëri ngi dee ba ñu bëri ngi dee Sénégal xam nga lu leen rey métti xool foo fekk ku def bëri histoire kooku dafa sincère baa xam nga loolu Awa Baldé ñu bëri ñu pànk ñëpp a sincère. tey jii nga pànk dëgg la nga sincère am na foog nga wax ko mu génn sa xol xam nga Awa Baldé nit war a jàpp dara sa xol loo métti daa war a feeñ. waaw man j'aime pas. Xalilu boo commentaire boobu bu ñëwaatee ma bloqué la ma nga jàpp ni Ouzin mooy man maay moom Sénégal ba Sénégal nga Ouzin mii ngeen di gis ci sama live muy opéra di reetaan moom rek a am sañ-sañ tëdd sama kaw lal. bàkki boobu Tuubaa. ma ko teg. ku commenté aduna yëpp xam nañ ko. leer laa leen wax ni Ouzin mii ngeen di gis moo am sañ-sañ laa la wax dugg sama kër dem plongé sama kaw lal tëdd ci sama kaw lal c'est quelqu'un que j'aime beaucoup et ça je pense que ñi ma xam dëgg xam nañ ko donc bu mu ñëw fii parce que sama anniversaire la mu ngi xool nu may bëggalee ak nu muy seddee sama xol ba may jot yenn commentaires yi su ma waxee léegi naa fay live bi dama koy fay leer laa leen wax. doo fay live Awa Baldé garaawul dafa ñu ñoo xam mënut a ñàkk si àdduna dafa ñu ñoo xam ne Awa Baldé xam nga xam boo nekkee baadoo ngay doon am na ñu ñoo xam ne si boo deer xam nga Awa Baldé noobul
du si xaalis sax noobu xam nga seen la noobu si diñ si maanu noobu dëgg dëgg am personnalité xam li nga bëgg xam li nga bañ Awa Baldé xanaa nga moo Awa Baldé xaalis neex na lool waa diñ personnalité Awa Baldé dama xam ne Awa Baldé baa xam nga Awa Baldé yàlla suñu boom dara faral ne mu tax nga wax loolu lu tax nga wax loolu ñoo tooñ ñëpp baa xam ñoo tooñ ñëpp ñun ñoo tooñ ñëpp ñoo def lu métti lépp baa xam nga ñun ñëpp ku ngi si yéen leen sarax baa xam bàyyi nga lool ah doy na waar de waaw maa yee wax xam nga man dara saf ma damaa sañ wax waaw duma wax ndax yow bugguma di wax yow du la dugal sa combat nga waaye yàlla ak mën a àtte abada yàlla mën a àtte yàlla day àtte de moo tax tooñ baaxul waaw moo tax lu dëgg du yàgg am na ñuy laajte nga defalaat leen opéra waaw boo leen bëggee mu defal leen opéra ngeen wéef ko da ngeen a yaakaar ne dafa ñëw fii rek pour di opéra noonu waaw loolu moo boo leen ko wéefee mu opéra bu jotee wéef ci téléphone am mu opéra bu ko jotul bul opéra baa kii bi dëkk bu toj bi Sénégal kenn naanu voilà mu ngi noonu nag wante yàlla ba man dama war a déposé nekk président waaw mais xam nga xanaa waxoo nit yi ne xam nga président doo laaj audience nga dem seeti ji ko président xam naa ko ba yàgg waaw loolu du wax fii moo tax xam naa président moo tax nag nga war a ñaan audience dem seeti ji ko loolu lay def donc son numéro voilà la tigresse merci beaucoup la tigresse daf la bëgg a wéev numéro Ouzin bu leen ko woo di ko amerde dama ne ngeen yónnee ko juste wéev 77 la 623 40 51 mooy numéro Ouzin boo soo jotee wéev ba nga gis ne jot nga wéev ba mu ne tiling su la ko jaralee nga opéra bu la ko jaralul nga bàyyi 77 623 40 51 waaw mooy numéro Ouzin. non Abada sama numéro Abada da nga kaa kóolu de. ah yow da ngaa bokk ci man di gisoon dama la bëgg bu xoolal gis nga li ma fi def cœur ak sang. yow sama deret nga gis nga. lii du ñëpp laa koy defal cœur ak sang yow da ngaa bokk ci man loolu na ko àdduna yëpp xam. voilà. xale yaa ma bi de xale yaa ngi yuuxu dégg nga xale yaa ngi ma de. ah xale ñoo ngi lay viréel très bien merci gars yi merci. wallahi seddal ngeen sama xol bi Ouzin dafa sori sama xol c'est quelqu'un que j'aime beaucoup profondément. yow kenn di Awa Baldé da ngaa bokk ci man Awa Baldé ay wéef ñëw léegi balaa opéra bi di ñëw moom wax dëgg yàlla li ma wéyal sama anniversaire il mérite tout vraiment moo neexal sama anniversaire Ouzin ah daa mel ni affaire yaa ngi dem de daa mel ni mu ngi jot de Ouzin jot nga wala jotoo waaw am na ko envoyé wéef ah macha allah jërëjëf. gis naa merci sama xol sedd na. waaw am na ko envoyé beneen wéef tam. ah macha allah. kontaan naa. xale yaa ngi may talal. xaaral bu siifa gum. lii dafa bëree gum. defal ndànk dafa bëree gum. waaw xaaral def naa wax nga dëgg na wéef gën a ñëw moom mën a préparer opéra bu rëy. waaw wéef yi gën a ñëw nga soog a opéra. mais da ngay opéra noonu rek te wéef yi ñëwul. xanaa sa baat bi sax dinañ la ci jox nampaay. nga nar a yuuxu noonu rek ci zéro. wax nga dëgg de. Tapataleen live ngeen partagé. Tapataleen live bi numéro téléphone Ouzin 77 la 623 40 51. waaw. Wave Orange Money waaw. waaw mooy Orange Money bi tam. mooy Orange Money bi tam 77 623 40 51. waaw boo mooy Orange Money mooy lépp. maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. na ngeen jàpp ne lépp loo leen defal Ouzin man ngeen ko defal ndax gis ngeen ne bi ma duggee ci live bi. woote wul pour dara dafa woote ne woon pour bégal ma rek. mais man xam ngeen damaa bëgg sama nit damay bëgg par tous les moyens ma jéem xool nu may seddalee sama xolu nit waaye gis ngeen ko yéegee dafa diñ jiiñam wéyal ma te yàlla tax ndax yàlla mi ma booleet moom ndax suñu amitié mais man maa ci dem boole ci lu ci bokkul ba ne ko acca léegi voilà awa daga gën na aw yaa ngi jot daa mel ni mu ngi jotee masha Allah nga nekk nit ku baax nga nekk nit ku sincère Awa Baldé xam nga yàlla suñu boom xol lay fay am message yaa ngi ñëw masha Allah waaw nga nekk nit ku baax nit ku sincère nit ku ma jërëm Awa Baldé da daan métti bak Seydina Ahmed ma sama yaay feebar ma woo la Awa Baldé nga jàppale am na wéen fu ñëw gi maa ngi koy gis
maa ngi sànq massa nga nekk nit ku baax Awa Baldé nga nekk nit koo xam ne da ngaa fonk doomu da ngaa bëgg nit Awa Baldé Awa Baldé bak Seydina Ahmed soxor fa Awa Baldé man ku ma yëm si ànd moom sonn Awa Baldé saa bu sa bët xool kay yow laay gis. ndeysaan. bak Seydina Ahmed ñu may da may defaane côté bi ndégee itam ndeysaan ndégee yéen sax ni damay tooñ baax nga Awa Baldé ndégee ak ndégee Awa Baldé ak nit ñu bëri ndax man. ndey dafa baax daf la bëgg. loolu aduna yëpp ko xam. waaw yow tam kenn du yow Awa Baldé si man bak Seydina Ahmed. Awa Baldé manqué fàtt ba ma dëkkee benn kër fay toog 3 mois fay nga fan Awa Baldé maanaam Awa may génne nga Ouzin foo teg ndeysaan ku tàggu fay tam nga jàpp ci bëri. nit macha allah. maa ngi koy fàttali ko de. Amina est-ce que doo couper sa micro bi 5 minutes parce que damay dégg ay kii ci suuf. Ouzin li nga jotagum bëri na wala Amina mi nekk ba Belgique vraiment nekk patriote bu mag a mag ma kii ci live bi nii ma fekkee occasion bi vraiment kenn gënu ko nekk patriote moom xuloo nañ sax ndax le fait que mu nekk patriote yónnee na la wéev mbaa gis nga wéevam bu dee gisoo wéevam ma jéem ko wàccee ndànk rek vérifié Amina Diaw la tudd Amina Diaw est-ce que moo ko yónnee gis naa wéev fi waaw mbaa wéev yaa ngi seddal sa xol waaw mu ngi seddal ma xol kontaan naa de macha allah message yaa ngi ñëw macha allah ndeyum depuis France aussi est-ce que yónnee na la ndeyum taalibi sëñ Saliou bi xaaral ma ko am na wéev fi ñëw de waaw gars yi tapoté leen live bi ngeen partagé ko gars yi tapoté leen live ngeen partagé ko yëgoon vraiment pour sama anniversaire stress ma ne leen nag wax dëgg yàlla woy bi neex na neex boo xam ne nag faw ñu teral ko képp ku ma bëgg rek di seetaan live bi bëgg a seddal sama xol jëlal numéro de téléphone Ouzin dugalal ko dara 77 la 623 40 51 77 623 40 51 voilà 51 ma ne mooy wéef bind léegi nee na wéef na la tamit waa gis naa wéef jërëjëf kontaan naa ndeysaan macha allah ñoo ngi may tagal kontaan naa sama xol bi sedd na guy fi nga ma fekk fu mu toll seg laay demee waaw Awa Baldé tey laay wax benn affaire boo xam mosuma kaa wax Sénégal yi Awa Baldé baa xam nga Awa Baldé temps yii passé Awa Baldé damaa sànnoon kóot Awa Baldé kóotu jàmm asama ba mel yaay danga feebaroon waaw xam nga tam yenn saa yi boo feebaree da ngeen nëbbatu doo wax am na ku ma ne wéef naa ko mami bu sëñ Babacar si wéef na la 20 000 francs merci merci beaucoup Magi Tasso wéef na la 15 000 francs merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup merci beaucoup lu ma waaye wéef la xeeb ma bu ma wéef fukki dem sama jël na ndax man damaa doy xam nga loolu Awa Baldé man waaw man mii sa nitu démb mosoo ma jël benn somu xaalis ne ma ko dëj lii laa bëgg wala ñaan ma ko wax dëgg yàlla te loolu nit may nga gërëm ko sant ko loolu may àdduna Awa Baldé àdduna bi du Awa Baldé xanaa xam moo Awa Baldé say man maam wéef na la 100 francs am ku la wéef 10 000 jërëjëf le plus important mooy geste bi moo gën a compter fale dama waaw pour l'instant maa ngi ci Ouzin de wax dëgg yàlla bul yàq sama merci beaucoup loolu lu ma woowee wéef baax na man xeeb ma 100 francs xeeb ma 200 xeeb ma ñaar dërëm bakki boobu Touba lu ma woowee wéef bi bàyyi Amina ubbi Ouzin 2 minutes bi Amina wi waaw Amina waaw Ouzin jox naa la 10 000 de man instant waaw gis naa ko Amina kontaan naa waaw merci beaucoup waaw ko kontaan Amina bu ne ko ñaanal sama jë Amina kontaan naa xam nga Ouzin fa la may fàttali Awa mooy bañ nekkee ci appartement ba ma foog maa ngi vidéo yi ba léegi ndeysaan premier mu ngi France ndeysaan gis nga ma jaay fëgg jaay di raxas ay ndam ndeysaan Ouzin bu ma andil benn problème ak Ouzin man bu ma indi problème de waxuma waxaanuma bu ma dugal la mu ngi fa di jaay fëgg jaay di def ay ndam waaw moo tax neen moom jàmbaar la dafa am njaboot daa am njaboot yor ay famille yu muy dundal encouragé ko sa nit la waaw loolu moom dëgg benn côté moom benn côté xeeb ma ko nag numéro bi Ndoye moom may laajte numéro bi alors numéro bi 77 la 623 40 51 waaw bu muy numéro mais soo paree sedd ma dégg 77 623 40 51 ne ko gumba boo ko bàyyiwul ak yelwaanam bu ko coppati la
Sénégal gu métti gi xam na ngay yeewu si doom 10 000. bàyyi ko dafa am ay loyer yu mu war a fay daa feebaroon. waaye dafa am noonu la njabootee Ouzin ni ngeen koy gis nii noonu la njabootee. dafa am yaay gaañu baay gaañu. waaw ma yor samay rak. yor sama doom sama sœur bi gaañu sama ñaari sœur yi gaañu seen doom daa leen fay école. non léegi Ouzin bu dee sa xol sedd na ci Wave ak Orange Money rek léegi am nga droit opéra mais loolu yow yaa koy décider sa xol bu seddee mën nga def léegi opéra. xam man moom xeeb ma benn yoon ci àdduna. aw ba da xanaa moom aw ba da boo ma doon dara sax dinaa opéra aw ba. waaw da ngaa baax. bàkki boobu Tuubaa ndax aw ba da yëg koy fay. aw ba da xanaa moom aw ba da xol mooy nit. dëgg la te yow da nga am xol ndeysaan. waaw dama am xol de dama bëgg doomu aadama tey dama bëgg doomu aadama. xam nga ñëpp ndeysaan des fois dañu ne waa Awa Baldé lan mooy ay relation ak Ouzin. Ouzin dama ko fonk de Ouzin man lim ma ñaan yëpp xaalis yaayam moo taxoon mu may ñaan. waaye dafa nekk nit bu xam boppam bu diin. dëgg yàlla boobu Tuubaa. Awa Baldé ndeysaan Awa Baldé ndeysaan Awa Baldé yenn saa yi ni ngi seen Awa Baldé yenn saa yi day toog stressé wu ma gis ñëw kër Awa Baldé kontaan yenn saa yi day toog stress. ma ne ko ñëwoon man xanaa xamoon ne yaa may fay. Awa Baldé yenn saa yi wuy ma baax xam nga Awa Baldé li muy di stress dama baax yenn saa day toog stressé wu ma ne ko Awa Baldé Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke nit ñi kon topp doog Awa Baldé yàlla dara fay sa xol an mu tey Awa Baldé lu dugg di yàgg. dëgg la de. waa ji dëgg la dëgg yàlla lii yëpp waxoon nga ma ko jërëjëf. xam naa daal Sénégalais yi faral nañ la nag de Baldouche. ma ne Sénégalais yi faral nañ la. non du Sénégalais kenn mënu leen jënd. xaalis waaw la et puis dinañ toll foo xam ne yàlla ji day àtte Sénégalais yi dofuñu kenn moomu leen. bàkki boobu Tuubaa lu dëgg du yàgg. moo tax dëgg mooy njëkk te mooy mujj moo tax yal na yaa yokk saga sutura da njëkk a fecc tax ta mujjee géew. dëgg la. da njëkk a përiyee itam tax ta mën a bërëngu. maa ngi ni bërëngu naa Awa Baldé. voilà kii am na kuy laaj ci opéra bi ne parce que dafay kii laaj opéra bi da nga ko yónnee Wave ba pare ma joxaat leen numéro nee na yónnee na la waa est-ce que yónnee na la 77 623 la 40 51. waaw mooy numéro bi rek léegi mën nga kii parce que ñoom xam je pense que loolu la ñu xaar opéra bi. man Ouzin Keita man te ma opé man Ouzin Keita ay gudden taka mem yokai j'aime pas ça hypocrite Awa Baldé kii sama waay la Awa Baldé kii sama xarit la Awa Baldé j'aime pas ça hypocrite